الحمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di am mbégte ci àndaat ak yéen ci xilaaf ak amirul mu'minina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu mu di amirul mu'minin di Ali ibn Abi Talib Abu Talib nag mi ngi tudd Abdu Manaf ibnu Abdul Muttalib Abu Talib moom mi ko jur moo way juru yonente bi Abdullahi ñoo bokk ndey ak baay Aliyu moo jur Xasan ak Xuseyn ñuy ñaari sëti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu daan ko dàkkente la Abu Turab ndeyam di Fatimatu bintu Asad ibnu Hashim nan la meloon aliyun radiyallahu anhu dafa doonoon ko am njaram dafa leel waaye nag ku bari kawar la woon leel ji teewul mu bari kawar mu doonoon nit ku digg doomu it waaye nag ci gàtt la gën a jëm doon ko am biir doon ko rëy ab sikkim bi demoon na ba fees diggante ñaari mbagg yi sikkim bu weex tàll ba noppi nooy mel ni watin aliyun radiyallahu anhu kenn la ci fukk ñi yonent bi seereeloon ni niti aljanna lañu aliyun mooy mbokkum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca ba muy boole nit ñi ñuy bokkoo ca ba muy doog a ñëw Madina aliyun mooy gorob yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moo yoroon doomam ju jigéen muy sangu jigéen ñi di soxna Fatima radiyallahu anha aliyun kenn la ci ñi jëkk a dugg ci islaam di kenn ci boroom xam-xami rabbaani yéene yi te mooy yarekat yi bokk ci jàmbaar yu siiw yi bokk ci way dëddu àdduna yi bokk ci way xutba yi way discours kat yi ñu xam di kenn ci ñi dajale woon alquran ba gaaraloon ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam aliyu moo jëkk a jëbbulu ci gone yi mësula jaamu xiram ngir dafa taqoo woon ak yonente bi ci ak ngoneem ba ni nubuwa gi feeñ bokk na ci ngëneeli aliyun radiyallahu anhu ne moom la yonente bi wóolu woon ba ndénkaan ya ñu ko dénkoon moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy gàddaay ci loxoom la ko teg ni ko toogal ba delloo ma lépp doog a ñëw mu jox ko ndigal mu sax Màkka ay fan ba joxe ndénkaan yépp door koo dabe mu defe ko noonu aliyun ànd naag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fekke Badar ak Uhud ak mbooleem xare yi ba mu des Tabuk ndax yonente bi moo ko bàyyi woon ci Madina mu ni ko nga wóotuma fi moo tax Buxaari ak Muslim nett li nañu jëlee ci Saad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bàyyi Ali ibn Abi Talib Madina toogloo ko fa ci gaswatu Tabuk mu wax yonente bi ne ko yow yonente bi yàlla bi danga may wuutal fii ci jigéen ñi ak gone yi nee na yonente bi ni ko ndax bëggoo mel ci man ni Haaruna meloon ci Muusa ndax bëggoo wàccuwaayu Haaruna ci Muusa nga am ko ci man lu dul ne li ngeen di wóote mooy ab yonente amul sama gannaaw
ñoom ñaar ñooñu di Buxaari yu ak Muslim ba tey nettali nañu jële ci Sahl ibnu Saad ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ca yawma Xaybar ne raaya bii de danaa ko jox ëllëg nit koo xam ne ci ñaari loxoom la yàlla jaarale fatxo gi mu doon ko bëgg yàlla akub yonenteem waaye yàlla akub yonenteem it bëgg nañu ko ku sopp yàlla la ak yonente bi waaye yàlla akub yonenteem it sopp nañu ko nee na bi mu waxee loolu nit ñi fanaane xalaat ba xam guddi ba xam kan lañu war a jox raaya boobu waaye bi nit ñi xëyee dañoo xëy si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp ku ne ci ñoom di yaakaar ñu jox ko raaya boobu waaye yonente bi laaj ne ana Ali ibn Abi Talib ñu ne ko moom de ay bëtamay metti mu woolu ko ba mu ñëw mu ñaanal ko mu wér ba mel ni aw metit mësu koo dal mu dal di koy jox raaya boobee sallallahu alayhi wa sallam Muslim ba tey net li na jële ci Sa'd ibn Abi Waqqas mu wax ni bi aaya bi wàccee muy faman haajjaka fiihi min ba'di ma jaa'aka min al-'ilm faqul ta'aalaw nad'u abnaa'anaa wa abnaa'akum wa nisaa'anaa wa nisaa'akum wa anfusanaa wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'nata Allahi 'ala al-kaadhibiin aaya ba wudee ba mu wàccee te mu mel ni dafa wàcc ci nasraani jóge woon Najraan aaya bi wàcce di wax yonent bi ne ko ku ci dàggoonteeg yow ci ginnaaw bu la xam-xam bii dikkalee jóge ci yàlla nee leen kaay leen nu waat woo sunuy doom ngeen woo seeni doom nu indi sunuy soxna ngeen seen sunuy jigéen ngeen indi seeni jigéen ak sun jëmmi bopp ngeen indi seen jëmmu ñu waat ci yàlla wàcc yàlla na yàlla wàccee rëbbum yàlla ci ku waxul dëgg dañuy wax ne aaya ba bi mu wàccee yonente bi dafa woolu Ali ak Fatima ak Hasan ak Huseynu daal di wax ni allahumma haulaai ahli loolu di ab cër bu leer kon ni ñoom ñooy waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kañ la nekk xalifa wuutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam aliyun dañoo jaayanteeg moom mu nekk xalifa ginnaaw bu ñu reyee Usmaan loolu mi ngi nekk ci digg weeru Zul Hijja te mooy weeru Tabaski ci atum fanweer ak juróom ci gàddaay gi Abu Hatim wax na ni nit ñi ba ñu dajaloo ginnaaw bu ñu reyee Usmaan ba ñu ñëwee ci Ali ngir bëgg a jaayanteeg moom aliyun dafa bañ ne leen loolu nekkul ci seen loxo loolu ci loxoy ahlu Badr waa ahlu Badr ci la nekk waa ahlu Badr daal ku ñu tànn ngir mu nekk fi xalifa rek kooki mooy xalifa bi ak xilaafaam wér na waaye kenn desul ci waa ahlu Badr te ñëwut ci Sayyiduna Aliyun di sàkku mu nangu jaayante gi lu lépp muy bañ bi mu demee bañ laaj ko ana lu tax ngay gàntal lii lu tax nanguwuñ jaayante yow mu ni leen duma ko def mukk te du mbooloo mi dañoo diisoo ba dëppoo ci waa Misra wax nañu dañoo ñëw waa Misra te ñooy ñi rewalte woon barey Sayyidna Usmaan radiyallahu anhu ñëw ni ko tàllalal sa loxo ñu jaayante yow ni ko ndax giñ nañu ni rey nañu Usmaan te ak reyam ngërëmul yàlla la nee na Aliyun ni leen waxu leen dëgg ak reyam mun la nekk mukk ngërëmul yàlla du ngërëmul yàlla dañ koo rey te du gëtan lañu ko reye du dafa rey nit ñuy fayantoog moom rey ko du lenn lu war a sax ñu rey ko rey giñ ko rey di nekkul mukk di ngërëmul yàlla wax nañu ni Talha moo jëkk a jaayante Talha ibnu Ubaydillah ak Zubayr ibnu al-Awwam te ñooñu ñoo desoon ci bokkoon ci ñi Omar tànnoon ñu bokk ñu doon ahlu shura bokk ci ñi jëkk a gëm yonente bi bokk ci al-ashara mubashara bil janna ñuy tànne fi sahaaba yi Talha ibnu Ubaydillah ak Zubayr ibnu al-Awwam wax nañu ni ñu jëkk jaayante am nag ñu wax ni bi ñuy jaayante dañ leen a forcé ci ni leen fokk ngeen ñëw jaayante ndax bu ngeen jaayante wu di fi dara du ci taxaw wax nañu ni dañoo jaayante ci ak ñàkk sañ a bañ
waaye wax nañu ne Talha moo jëkk a jaayante Seydina Ali ci loxo ndijooram te loxo bi booba dafa semoon dafa paralysé woon ci bisu Uhud la ko daloon ndax da cee fegaloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaasi am ci nit ñi koo xam ne bi Talha jaayantee te loxo bi mu jaayantee xaw a sem kooku dañu wallahi inna hada al amra la yatimun daal ni lii de du jàll ki jëkk jaayante loxo bu manqué la wax nañu ne Aliyun loolu xawoon na ko def gaaf xawoon na ko gaaflu ba ni wallahi bëggewuma ko woon noonu waaye nag noonu Aliyun génn ca jàkka ja boobu mi ngi sukkandiku ci xala lu ne aw yat wullunk rabbalamaan kaala woo kaalak xas yor ñaari dàllam ci ay loxoom mbooloo mépp nu daldi fàq ñëw jaayante ba mu des ñu néew ci muhaajiroon yi ak lamsaar yi ñi ñu wax ni ñoo wuute jaayante gi bokk na ci ñooñu Suhaybu ar-Rumi ak Usaamatu ibnu Zayd ak Qudaama ibnu Mat'un ak Abdullah ibnu Salaam ak al-Mughira ibnu Sha'ba ñun ñëpp dañoo wax ni dañoo wuute woon jaayante gi ñooñu ci muhaajiroon yi lañ bokk te dañoo woote woon jaayante gi ba tey tudd nañu ñenn ci ñi woote woon ci lansaar yi ba jaayante wuñ boole nañ ci Hassan ibnu Sabit ak Ka'b ibnu Malik ak muy Abu Sa'id al-Khudri ak Muhammad ibnu Maslama ak an-Nu'man ibnu Bashir ak Zayd ibnu Sabit ak Rafi' ibnu Khudayj ak ñeneen wax nañu Nu'man ibnu Bashir moom dafa jël baaraami Naa'ila mi nekkoon soxna si Ousmane ak mbubbam Ousmane ndax dañoo wax ne soxna soosi bi ñu rey Ousmane da ko doon jéem a défendre ba ñu daggaale ca tënk la léegi nag mu del tënk loole ak baaraam ya boole ko mbubbam Ousmane mi ñu ko reyee daal di dem saam ngir di sàkku ak xettaliku Muawiya teg mbumoo mi ak baaraam yooyu ci mimbar bi ngir nit ñi gis ko mu fab baaraami loxo bi wékk lonk ko ci poosu mbu mi daal di woo nit ñi nag ni leen nag deret ji ñu tuur fokk dañ ko war a lijjanti Seydina Aliyun première xutba bi mu jëkk xutba dafa sant yàlla tagg ko soññ nit ñi ci alquran ni leen yàlla dafa wàcce ab téere muy gindee mu leeral ci li baax ak li bon jël leen li baax te bàyyi la bon mu soññe it ci wattu ormay jullit yi wattu seeni alal ak seeni der ak seeni deret wax ci biir xutba bi ni jullit mooy koo xam ni jullit yi mucc nañu ci aw làmmiñam mucc ci ab loxoom soññ it nit ñi ci mbirum alaaxira soññu leen ci topp ndigal ak bàyyi ak mooy fàttali leen xéewal yàlla yi mu leen defal daldi jàng aaya bi muy waskuru id antum qalilun mustad'afuuna fil ard taxaafuuna an yataxattafakum annaasu fa aawaakum wa ayyadakum bi nasri aaya bi la leen jàngal fàttali leen ba ñu néewee doole lool di ragal fu ñu toll di tiit nit ñi faagaagal leen yàlla tàppoo leen dimbaleel leen boppam mu fàttali leen aaya boobu moom Seydina Ali radiyallahu anhu waaye nag Seydina Ali mboolem ak xilaafaam jamonoy xilaafa gépp ay fitna la ak ki rëng-rëng tàmbulee ci waqaatul jamal bi doxoon diggante mag soxna Aïcha ak Talha ak Zubayr mawqiatu Siffin topp ca
fitnay xawaarij yi topp ca ba mi ngi jeexe ci ni ñu ko reyee radiyallahu anhu fitna yooyu kon dafa ànd ak moom rek diiru xilaafa gi ba ni ñu ko reyee moom Seydina Ali ana lan moo xewoon ci wàllu politique ci jamono Ibnu Kasir day wax ni bi ñu jaayante ak Ali radiyallahu anhu ba noppi Talha ak Zubayru dañu dal di ñëw ak lenn ci kilifay saxaaba yi radiyallahu anhum sàkku ci moom ni ko nag fokk nga taxawal géttan gi fokk ñu seet dereti Ousmane nu ñu ko lijjantee ba ñi ko rey ñu rey leen waaye mu jéggalu leen ci ni leen ñii ko rey dañoo am mbooloo ak ñu leen di jàppale ñu topp ci seen ginnaaw mënaguma ko léegi mënaguma ko fokk ngeen tey Zubayru sàkku ci Ali mu fal ko Kuufa ni ko jox ma palu Kuufa dinaa la andil ay xeexkat ma dajale mboolem ñu fa nekk ci ay jàmbaar ñu ñëw ngir nga mën a lijjanti lii wax nañu Talha sàkku ci moom ni ko man boo ma falee Basra dinaa la andil ay soldat ngir nga mën a lijjanti mbooloo mii ngir ñu taxawal li ñu war a taxawal ba xawaari jooyu yi nga xam ne rey Ousmane ñu mën leen a rey waaye ñoom ñaar itam mu ni leen rek fokk ngeen tey ba ma seet ko ba noppi wax nañu ni Mughira ibn Shu'ba dafa ñëw ci Aliyun gannaaw loolu ni ko man de li ma gis mooy ñi ñu faloon ñi Ousmane faloon ci ay béréb nga bàyyi leen ci réew yooyu ñu leen falewoon bu ñu la nangoo topp ba ñëpp topp la nga doog a tàmbali na nga seet koo ci wuutal nga wuutal ko fay bàyyi it nga bàyyi ko fa waaye mu ne ko waaw baax na loolu dinaa ko seet ba tey waxu ko lu la mu bëggoon a dégg waaye ñu wax ne ci ëllëg sa moo xeeratu soo ba ñëw fa ni ko li ma gis sax deman mooy nga gaawe soppi gi folli leen ngir nga xam ñi la nangoo topp ak ñi lay moy wax nañu ni ñaari xalaat yooyu mu wax ko Ibnu Abbas wéet ak moom leeral ko li ko moo xira waxoon démb ak li mu ko waxaat tey Ibnu Abbas ni ko démb de daf laa laabiré woon waaye tey daf laa war wax nañu ne Mughira bi mu déggee loolu dafa wax ni waaw wax na dëgg dama ko laabiré mu bañ nangu wut sama laabiré moo tax ma war ko Aliyu laaj Ibnu Abbas ni ko lan nga gis muy xalaat Ibnu Abbas ni ko li ma gis de mooy surtout Muawiya nga bàyyi ko sàmm loo mën a def Muawiya moom na nga ko bàyyi sàmm Aliyu ni ko wallahi la utihi illa sayf Muawiya duma ko jox lu dul jaasi Ibnu Abbas ne ko yow de jàmbaar nga waaye nag amoo xelum xare ndax déggoo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne xare naxante la ni ko it ñii dina rafetalal génn dem Iraq ak bëgg fee bàyyi Madina loolu it day man ànduma ci waaye loolu lépp Aliyun bañ ko rek ni ko nag laaj naa la xalaat na nga ma jox sa xalaat waaye bu ma wuuteeg yow ci xalaat nag na nga ma topp ndax yow topp ma la ñu da digal Ibnu Abbas ne ko waaw li gën a yomb ci man de mooy ma topp la mu ne ko kon da ngay dem saam ma fal naa la fa mu ne ko su ma fa demee Muawiya dina ma rey di damay rey fayi koo ma Ousmane mbaa mu tëj ma lu ko neex mu def ma ko ngir jege gi ma la jege ci mbokk ñu ko dem saam di fa falu ji moom du xalaat noonu Aliyun daal di tàmbalee fal ñi mu bëgg a fal ci béréb yi nga xam ni ñooy moomee di islaam mu yabal ca Basra te xam ngeen ni booba ginnaaw bu Xijaas jàllee
Iraq moo fi nekk bu ko defee Basra ak Kuufa ñoo fa nekk nga dem Saam jóge fa dem Misra moomeel yi rek ñoo fi nekkoon buñ ne Saam nag lim làmb dafa bari waaye daal mu yebal ca Basra Usmaan ibnu Hunayf Kuufa mu yebal fa Imaara ibnu Shihab ci muhaajiroon yi la bokk Yaman mu yebal fa Ubaydullah ibnu Abbas Misra mu yebal fa Qays ibnu Saad Qays mi doon doomi Saad ibnu Ubada Shaam mu yebal fa Sahl ibnu Hunayf noonu ñi mu yebal Usmaan ibnu Hunayf dem moom Basra ba mu demee mbooloo ma dal di jooyoo ñenn ñi topp ko ña des ne ko duñ jaayante mukk taddu dañoo rey ñi reyoon Usmaan mu def ñaari xaaj Imaara ibnu Shihab moom itam dem Kuufa daje ku ñu wax Tulayha ibnu Xuwaylid ci yoon wi mu ne ko dellul ndax kat fii duñu fi wuutale Abu Muusa mii fi nekk duñ ko wottee kenn boo dëppul ma rey la Ubaydullah ibnu Abbas dem Yaman waaye ka fa nekkoon muy Ya'la ibnu Munya te mooy Ya'la ibnu Umayya Munya mooy tur ndeyam Umayya mooy turu baayam Ya'la ibnu Umayya moo fa nekkoon bi mu agsee mu dajale mboolem alal jawan ca baytul maal nga xamante ni mooy diggante galag yaag asaka yaag yépp mu dajale ko rombanteeg moom ñu për dem màkk bañ koo faale loolu mooy ni ko pal gii ñu def fal dakkaruma ci Qays ibnu Saad dem Misra ba mu demee nit ña xaaj ñaari xaaj ñenn ñi nangu koo topp ñenn ñi ñoom dañuy xaar ba xam ñi rey Usmaan yan taxawaay lañu ci taxaw ba noppi doog a jaayante kenn Sahl ibnu Hunayf mi jëmoon Saam ngir war a wuutu wotti Muawiya moom mbooloom fas la dajeel ci Tabuk ñu ni ko bu fekkee kenn la yónni ku dul Usmaan dëppal mu daldi dëpp bi xibaar yooyu agsee nag Aliyun dafa woo Talha ak Zubayr ni leen li ma leen doon moytandikuloo ci bëgg ngeen tey di lépp tàbbi na xew na ñu daldi koy tàggu ñu ko dañoo bëgg a dem Makka ngir umra ji mu jox leen ndigal ñu daldi dem Aliyu ak Muawiya ak Abu Muusa moo nekkoon ca Kuufa Muawiya nekkoon ca Shaam ànd na Aliyu wax ak ñoom Aliyu bind bataaxel Abu Muusa laaj ko ci lum nekk Abu Muusa tontu ko ne ko waa Kuufa ñii nag man jaayante na maag mbooloo sàngam nag gàntal nañu mu leeral ko lépp ba lépp leer ci moom daal ñi nga xamante ni nangu dañ ko topp ak ñi nga xam dañoo lànk nga xam jaayante gi daf ko koo jël téyel foofu ni waaye nangu naa topp li ginnaaw Muawiya ne dañoo wax ne ba mu ca yónni na ndaw waaye tontuwul ba ca weeru ñetteel wa ñu reyee Usmaan ba mat ñetteel weer ba Muawiya woo benn waaye bokk ci giiru ko Abs jox ko ab enveloppe kasse ko bind ci kaw min Muawiya ila Ali lii mi ngi bàyyi ko ci Muawiya jëm ci Ali waaj ñëw jox Ali yu te bataaxel boobu bi mu ko teppee gisu ca dara ndekete xottu enveloppe waaye aw kayit sax newu ci Ali yu laaj waaj ni ko lu xew sa gannaaw mu ni ko ndax ñeme naa dinaa ñeme wax mu ni ko waxal mu ne ko mbooloo moo bàyyee de bëgguñ lu dul fayu Ali ne ko fayu ci ku ñuy fayu mu ne ko juróom-ñaar fukki mag bàyyi naa leen fi ñoo xam ñu ngi jooy ca ron mbubbum Usmaan ca kaw ñu teg ko ca mimbar ba ca Dimashq nee na Ali fa fay wax ni yàlla
man day maa ngi lay xamal ne ku dañ laa ci dereti Usmaan noonu Aliyun daldi dogu ci war a xeexi ak waa Saam bi mu dogoo ci xeexi ak waa Saam daldi bind ay jaraafam muy Usmaan ibnu Hunayf moom yabaloon ca Basra bind bataaxel Abu Muusa al Ash'ari ca Kuufa bind bataaxel Qays ibnu Saad ma nekkoon ca Égypte ni leen nañ ma dajaleel mbooloo mi ndax dañu war a xeexi ak Muawiya ca Saam daldi def benn discours soññi nit ñi ci lool yi daldi waaj woo waa Madina ci ñu ànd ak moom xeexi ak waa Saam ni leen dem leen ca ñee ndax liñ bëgg kët mooy tàggale tasaare mbooloom jullit mi jóg leen ñu dem xeexi ak ñoom ndax lii yàlla defare ci yéen li nar a yàqu li ñoo ñu nar a yàq boobaa yéen da ngeen def li leen war waaye Seydina Aliyun bi mu nekkee ci waajtaay woo bëgg a dem Saam foofu la ab xabar ñëwee jóge Makka ci beneen wet waaw ñu xamal ko ne ko ñooñu di indi nañ beneen affaire léegi nag moo waral mu soppi dem gi mu waroon dem Saam jëm beneen côté te mooy Basra kon loolu yi mooy xew-xew yi am ci wàllu politique ba xew-xew bi jëkk am digganteem ak soxna Aïcha ak Talha ak Zubayr ñu di ko wax waqaatul jamal noonu la xewe ana num xewe waqaatul jamal bi nit ñi dajaloo ci Madina bëgg a rey Usmaan boobee la soxna yonente bi génnoon ñoom aji ci at moom yi ngir di daw fitna ci bi ñu déggee nag ñu ni rey nañu Usmaan ñoo demoon bay waaj a ñibbisi dégg ñu ni rey nañu Usmaan ñu delluwaat Màkka toog fa di tàmbali nag di gëstu xibaar yi ba xam waa Madina nuñ def ak lu xew ginnaaw Usmaan di déglu ba xam luy xew bi ñu jaayante ak Aliyun te xawaari yooyu yi nga xam ñoo reyoon Usmaan kilifay xawaari yooyu ñëw encadré ko ànd ak ni Aliyun ci biir loolu ku leen bañ la waaye da doon bàyyi xel rek ne na xaar ba am posé ngir lijjanti seen mbir jamono bu ne mi ngi doon giijoo am posé bu mu jëlee àq yàlla ci ñoom waaye mbir mi demee noonu ñu encadré ko ba xaw koo xañ nit ñi ba kilifay saxaaba yi sax mënatuñoo jot ci Aliyun loolu tax mbooloo daw ñii ci Banu Umayya lañ bokk ñi bokk feneen ñu daw dem Màkk Talha ak Zubayr yi tàggu ko ne ko dañuy dem Màkk dañuy umra ji comme ni ma ko waxoon ci sànq mu jox leen ndigal ñu dem Màkk mbooloo mu bari topp leen Aliyun bi mu dogoo ci bëgg a xeexe ak waa Saam dafa woo waa Madina leen ngeen ñëw ànd ak man waaye ñoom ñëpp dañoo lànk ñu bañ mu sàkku mu woo Abdullah ibn Omar soññi ko ci génn ànd ak moom Ibnu Omar ni ko man daal kenn laa ci waa dëkk bi bu ñu génne ma génn ànd ak ñoom waaye nag ren sax nag du ma génn ngir xeex fenn daal di waaj moom Ibnu Omar daal di dem Màkk mbooloo daje Màkk noonu ci at moomu la Ya'la ibnu Umayya jóge Yaman ak alal jooje mu yoroon gannaaw buñ fa yabalee ka ko war a wuutu mu dajale alal jëpp daal di ñëw Màkka moom itam te fekk ma nga nekkaloon Usmaan ca Yaman waaye ba ñu ko follee la dajale alal jëpp ñëw Màkka boobu mi ngi indaale lu mat juróom benn téeméeri giléem ak juróom benn téeméeri junni ci xaalis Abdullah ibnu Amir ma nekkoon Basra moom itam ba fa Usmaan bun Hunayf demee bañ folli ko
moom itam moo fa nekkaloon Ousmane mu daal di takki bagaasam daal di ñëw Makka mbooloo daje fi ci kilifay saxaaba yi ak soxna yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. soxna Aïcha radiyallahu anha jóg daal di def benn discours soññi nit ñi ci ñi leen nag war nañoo taxaw ci dereti Ousmane ndax dañoo def lu jéggi dayoo, ndax tuur gi ñu tuur deret ji foofii ci dëkk bu sell boobu, nangu fa ay alal, bàyyiwuñ xel sax ormay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak weeru xaram wi nga xamante ni weeru sul hijja la bokk ci al ashhurul xurum, ak dëkk bi ñu ko reyee dafa mel ni bàyyiwuñ xel dara. kon fokk ñu jóg sàkku taxaw ci ñoom ngir ñu rey la. waaye mbooloo wuy si ko dañ koy topp ci li mu gis ni mooy ak defar. ñu ne ko foo jëm rek nu ànd ak yow. ñu daal di jóg taxaw di xalaat ba xam kon nu ñu war a def ngir dereti Ousmane jooju ñu fayu ko. am ko wax ni nan dem Saam, am ko ni Saam moom comme Muawiya ma nga fa jëru ko. am keneen ko ni nan dem Madina, buñ demee sàkku ci Ali mu jox ñu ñi nga xam ne ñoo rey Ousmane ngir ñu rey ko, ñu rey leen. am ko ni nañ dem Basra, bu boobaa ña fa nekk ñu sàkku ci ñoom kàttan ci ay nit ak mbooloo ngir mën a fayul Ousmane ci ñi ko rey. waaye xalaat mujj dëppoo ci loolu yi ne nañ dem Basra kon. ñi des ci soxna yonente bi dëppoo woon nañ sax ak soxna Aïcha ci dem Madina, waaye nag bi mu dogoo ci ni moom Basra la jëm nag dañu daal di dëpp. ñu ne ko ñun nag duñ dem fulul Madina. soxna Hafsa radiyallahu anha dëppoo woon naag moom ci dem Basra, waaye mbokkam Abdullah ibn Umar tere ko ni ko def bul dugg ci yooyu. Ibnu Umar it noonu na mu gàntale woon a ànd ak Seydina Ali di xeex ca Saam, noonu la gàntale soxna Aïcha ni ko nag duma fi jóge fii nag di xeex di dem ay Basra yi. nee na mbooloo mi ànd ak soxna Aïcha ñu mat ñetti junni gawar, ñu teg ko ci benn berkende moom soxna si ci kaw gileem gu tudd Askar. wax nañ ni Ya'la ibn Umayya moo ko jënd daal di waajal nit ñi ci alal jooju mu jële woon Yaman. Ibnu Amir it ma nekkoon Basra ci ñëwit waajal leen, te fekk mu nekkoon jaraaf ca Basra. Ousmane tegoon ko fa moom itam mu indi waajtaayam. léegi ñi nga xam ni ñooy soxna yi yonente bi yi àndoon ak soxna Aïcha doon agsi dañoo dox gungeeg soxna Aïcha ba àgg ci béréb ba ñu wax Zaatu Irq. foofee lañu tàggoo ak moom, jooy fa jooy yu metti ngir tàggoo gi metti gu metti ñoom, ba jooloo waale mbooloo. ba bés boobu ñu ngi koy tuddee yawmu nahib, bésub jooy ba. wax nañu ne bi ñuy dem ci guddi romb nañu ci am ndox mu ñu wax alxawab. xaj ya fa nekkoon baw leen. bi soxna Aïcha déggee baw xaj yooyu dafa laaj ni ndox mi nu mu tudd. ñu ni ko ndox mi alxawab la tudd. mu daldi tàccu daldi ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. man day yaakaar naa faw ma dëpp. ñu ni ko lu tax. mu ni dama déggoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ay soxnaam ni leen aka neexoon ma xam kan ci yéen la xaji xaw ab di baw. daldi yeesal gileem ga daldi ni delloo leen ma wallahi man mii maay ki yonente bi doon wax ci ni kilaabul xaw ab dañu ma baw. nee na nit ñëpp yeesal wër ko, ñu am fa ab bés am kendal akum panaan. ginnaaw bi ñu ñëw ni ko ndox mi ñi la wax ni la xaw ab la tudd dañoo fen du dëgg tuddul noonu. ginnaaw bi it nit ñi ne waaw gaaw tiitlu daldi yuuxoog dool ni gaaw leen arme bu Ali yoo ngi nii di ñëw. ñu daldi gaaw laxas ak doole. noonu la ñu fexee ba jëlee ko ci décision boobu mu jàppoon. bañ jógee nag jëm Basra. biñ demee ba jege Basra
moom soxna si dafa bind bataaxel al Ahnaf ibnu Qays ak ñeneen ci kilifa yi nekkoon foofu di leen xamal di leen yëgal ak ñëwam. waaw bi mu ñëwee nag jege Basra yëgle ni ñëw na ana ka fa Sayyidna Aliyun tegoon nu mu def moom Usmaan ibnu Hunayf nan la def Usmaan ibnu Hunayf dafa yabal Imraan ibnu Husayn ak Abul Aswad ad-Du'ali ngir ñu dem ci soxna si gëstu ba xam lu ko yëkkati ba ñu demee laaj ko mu ngi den dama ñëw ngir sàkku si dereti Usmaan ndax dañ koo rey dañ koo tooñ rey ko ci weer wu araam ci dëkk bu ñu araam bu ñu warmal ñu daldi dellu ca Talha ñu daldi dem ca Talha ak Zubayr laaj leen lañu laajoon soxna Aïcha lu leen yëkkati ñu wax la soxna si waxoon rek ba ñu delloo ñoom ñaar ñu nag te Usmaan ibnu Hunayf leeral ko li leen tax a jóg mu xam ni fitna xew na te pexe amu ci mu laaj Imraan ibnu Husayn ni ko lan mooy sa xalaat mu ni ko xawma ci lu weesu day nga beru leen ba leen ñu seet luñ bëgg a def ñu def ko ni ko man nag maa nga sama néeg toog mu ni déedéet loolu duma ci dugg damay jóg défendre leen tere leen dugg ci dëkk bi booba amirul mu'minin di ñëw Ali daal di déedéet dama leen di tere booba Ali ibnu Abi Talib di ñëw daal dajale nit ñi ci jàkka ja def discours digal leen ñu waaj am ku jóg te booba mi Usmaan mi ngi ci kaw mbar bi taxaw Usmaan ibnu Hunayf am ku jóg ni yéen nit ñii di ñëw de bu fekkee dañoo ñëw ngir ne dañoo ragal di làqatu si dëkk ba ñu bàyyeekoo picc yee sax am nañu fa sécurité bu ñu jógee ne dañuy sàkku si dereti Usmaan nun rëyuñoo Usmaan kon nañ jóg dem dëpp leen ñu dellu fañ jóge am ku jóg ku tudd al Aswad ibnu Sari' as-Sa'di daal ni déet wax nañ dëgg nag dañoo ñëw di bëgg ñu dimbale leen ñu jàpp leen teg ñoom ngir ña rey Usmaan ñu rey leen loolu lañ jublu ay jóg leen dëpp ak yooyu loolu tëgut fenn Soxna Aïcha radiyallahu anha ñëw ak moo ñi mu àndal ñu wàcc fu jege Basra ahlul Basra waa Basra daal di génn Usmaan ibnu Hunayf ànd akub armo daal di génn ñu dajee ca marbat ba weerukaayu tàndarma Talha wax daal di woo nit ñi ni leen dereti Usmaan fokk ñu lijjanti ko Zubayr wax lu mel ni li Talha wax ni dereti Usmaan faaw des na ko lijjanti ñeneen delloo leen tontu leen ñu bokk ci armob Usmaan ibnu Hunayf Soxna Aïcha wax daal di soññee ci xeex daal ni deret ji fokk ñu lijjanti ko ba foofu am ci ñaari mbooloo yi mbooloo mi ànd ak Soxna si ak mbooloo mi ànd ak Usmaan ibnu Hunayf fi ñu jot a xaw a jàmmaadoo ba sànnente sax ay doj ay xeer Xaarisatu ibnu Qudaama as-Saadi dikk daal ni soxna si yow ndey jullit yaa umal mu'minin ñun de xam nañ ni rey gi ñu rey Usmaan moo gën a woyof génn gii nga génne sa néeg war ci gileem gii di gaaral sa bopp ci ngànnaay yi dama bëgg nag bu fekkee bi ngay génn sa coobare nga ko defee nga dellu bu fekkee bi ngay génn dañu laa forcer nit ñii mën nañ laa jàppale ngir nga delluwaat fa mu Hakim ibnu Jibil la daal di ñëw moom itam
fekk ne moo jiite woon armo bi war ay fas ci armo Usmaan ibnu Hunayf daal di taal guerre bi mu dekk ci rek daal di fett moom itam tàmbali guerre bi ñi àndoon ak soxna si tàmbali di fegu di bañ xeex bi waaye rek Hakim moom ñëw dal ci seen kaw ak doole ba pexe amul fokk xeex dina am ñu xeex fa xeex bu tar xeex bu metti dal di am foofu jëkk Ali di rey nañ ci mbooloo mu bari ci ñi àndoon ak Usmaan ibnu Hunayf jam ya bari ca ñaari kuréel yépp ñen ñu ci am bari ay gaañ-gaañ bi xare bi mettee nag ñu wootante ci seen biir ne nañ defaroo ñu dëppoo ci ne nañ bind bataaxel yónnee ko Madina laaj leen bu fekkee Talha ak Zubayr dañ leen a forcé woon ci jaayante ak Ali bu fekkee dañ leen a forcé jaayante ak Ali Usmaan bu ibnu Hunayf mii mooy génn Basra ñoom ñu dugg bu fekkee nag kenn forcé wu leen ñoom ñoo jaayante woon ci seen coobare kon nañu génn fii te bàyyee Usmaan Basra loolu ñu waxante ko ñu dëppoo ci kàddu ñu bind bataaxel yónnee ko Madina waaye ba borom bataaxel ba demee di laaj waa Madina ñëpp ni càll ba Usaama ibnu Zayd moo wax ni waaw dañ leen a forcé bañ ne dañ leen a forcé mbooloo mépp jóg dal ci kawam mun leen xamoo ni mbir mi dina àgg fii waaye ginnaaw bi la Ali ibnu Abi Talib bind Usmaan ibnu Hunayf di ko xamal ni ko boo fekkee dañ leen a forcé it kenn forcé wu leen ci luy tasaare mbooloo dañ leen a forcé ci luy boole mbooloo mi forcé leen it ci lu gën ci diine ji bi leetar bi ñëwee ni ko nag bu fekkee dañu bëgg a dindi seen jaayante googu loolu moom amuñ ci droit bu fekkee leneen lañ bëgg nag nañ xool ñu xool ñu itam loolu la Seydina Ali bind Usmaan ibnu Hunayf ñu ko jaan bi ndaw li ñëwee waxee noonu Usmaan daal dina xamee ma ko woon ni Talha ak Zubayr daal di yónnee ci Usmaan ibnu Hunayf ni ko nag fokk nga génn ndax léegi ndaw li dikk na leeral ne dañ noo forcé ci jaayante kon dangaa war a génn dëkk bi ba mu bañee mbooloo mi dugg ak doole ca Usmaan ibnu Hunayf fekk ko ca biir pale ba génnee ko yóbbu ko ci Talha ak Zubayr mbooloo moomu ko doon jël di ko yóbbu ñoo wat kawari sikki ma ba mu set wecc waaye biñ ko waxee soxna Aïcha leeral ko ni mu demee dafa joxe ndigal ni nañu ko bàyyi Talha ak Zubayr noonu la ñu occupé baytul maal daal di fal Abdurahmaan ibnu Abi Bakar ni ko léegi yow leen dénk fii alal yi nekkoon ci baytul maal ñu jël ko séddale ko nit ñi ñëpp di ñëw ak doole di fàq di ñëw kenn ku ne di jël ci wàllam ñu daal di wut ay gardien daal di yëlëf mbir mépp ci Basra nekk seen loxo loolu moo sabab Aliyu soppi jëm jëmoon saam mu soppi ko jëm si Basra ngir lijjanti si loolu yi ginnaaw bu mu déggee ni Talha ak Zubayr ak soxna si ñëw nañu Basra ba foqar cee ko ci loxo yi ki mu ko tegoon ba tasaare alal jooji wax nañu ne loolu yi moo sabab mu soppi dem gasaam ñëw Basra léegi mu daal di soññiwaat nit ñi leen kon ñu dem Basra ngir aar ñoo ñu fa bëgg a dugg bañ faa dugg mbaa bu fekkee dugg nañ fa it ñu dàq leen ñu génn waaye rek ni ma ko waxoon bu yëkk rek nit ñi tayeel lu ëpp ci waa Madina tayeel ci génn gi ñenn ñu néew nangul ko topp ci ginnaawam mu génn ànd ak lu mat juróom-ñeenti téeméeri nit wax nañu ne Abdullah ibnu Salaam daje na ak moom ca Rabasa daal di jàpp ci laa bi fas wi ni ko yow kilifa ak jullit yi bul génn Madina ni ko giñ naa ci yàlla ne boo génnee Madina de nguuru jullit yi du fi dellusiwaat ba mukk waaye noonu Seydina Ali bind waa Kuufa ni leen nañ jóg fekk si ko
ndax defar képp la bëgg ngir dafa bëgg mbooloom xeetu yonente bi mi delluwaat di ay mbokk dajalewaat doon menn mbooloo daal di yeble Madina ngir yónnee fa ay ngànnaay ak i dabba daal def discours fàttali leen lañu nekkoon bu jëkk islam di ñëw ci ay bañante ak i foñante ak i sorente ak ni islam soppee seeni situation def leen ñu doon ay mbokk ba juyoo gi am ba niñ reyee Seydina Ousmane mii ci loxo yi mbooloo moo xam ne seytaane rek moo leen ruuxale ngir bëgg a yàq xeetu yonente bi yàqal xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu def discours mel noonu moom Seydina Ali wax nañu ni daje na moom Seydina Aliyun ak benn waay bu bàyyi ko Kuufa laaj ko ni ko lu xew foofa mu ne mu leeral ko la fa xew lépp mu laaj ko Abu Musa al-Ash'ari ci lu nekk mu ne ko bu fekkee ak defare jàmmoo képp nga bëgg de Abu Musa moom loolu mën na ko waaye bu fekkee xeex nga bëgg de Abu Musa du nitu xeex waaye Aliyu ni ko giñ naa ci yàlla ne bëgguma lu dul jàmm defaroo ak ñi fetteerlu ci suñ kaw ak defar ba mu jegee koo fa ñu leeral ko nag dëgg la xew ci lañ fa rey ak génnee giñ génnee Ousmane ibnu Xunayf ca Basra ak jël giñ jël alali baytul maal tasaare ko mu daal tàmbali nag di wax ni yàlla na nga ma jàmmal man ma musal ci lii nga nattoo Talha ak Zubayr Ousmane ibnu Xunayf ñëw fekk ko ca biir ba ñuy wax Ziqaar ne ko yaa amiral mu'minin ba nga may yabal de yoroon naa ab sikkim waaye tey maa ngi ñëw di am tooy dikk def sikkimum nen ni Aliyun sax ci biir boobu ñuy wax Ziqaar di fa xaar tontul Abu Musa al-Ash'ari ak waa Kuufa fekk mi ngi yabaloon Muhammad ibnu Abi Bakar ak Muhammad ibnu Jaafar waaye nag tontu wuñ leen tontu lu leer am ñenn ci borom xel yi ñëw ci Abu Musa al-Ash'ari gaaral ko ak topp Aliyun mu daal di leen lii ngeen di wax démb la woon ñu daal di mer wax ko wax ju tar mun leen jaayante gi ñu jaayante woon ak Ousmane ba fi mu toll mi ngi ci sama loos mi ngi ci loosu seen kilifa googu yi ngeen àndal jaayante gi dañu wut bu dara mënta ñàkk nag ña wax ne duñ xeex mukk ndare bu dañoo noppi ci deretu Ousmane wax nañu dëgg fu ñu mën a nekk ñu wax dëgg nga dellu ci Aliyun leeral ko loolu Abu Musa wax te boobu mi ngi ca béréb bu ñuy wax Ziqaar mu yabal al Ashtar ak Ibnu Abbas li leen ñu demaat waxante wax ak Abu Musa bañ demee wax ak moom Abu Musa jóg def benn discours daal di wax ci biir xutba ba ni man de lii ma gis fitna la joo xam ne kay nelaw moo ca gën ka yeewu moo gën ki toog moo gën ki taxaw ki taxaw it moo gën ki war it moo gën kiy dox kon dugal leen seen jaasi yii ci seen biiri mbar te dencaat seeni xeej te dagg xale yi te képp kuñ bunu xataal mbaa kuñ tooñ bu ñëwee làqu su ci yéen ngeen làq ko booba mbir mii di lijjanti ko moom noonu la waxe bañ delloo ci Ali yéen leeral ko mu yabalaat Xasan ak Ammar ibnu Yaasir Xasan ba mu ñëwee dafa laaj Abu Musa al-Ash'ari ne ko waaw lu tax ngay téye nit ñi lu tax ngay dox suñu diggante ak nit ñi te wax xam nga ne bëgguñ lu dul ak defar xam nga ne moo Seydina Ali amirul mu'minin bëggu dul ak defar waaye Abu Musa ne ko wax nga dëgg waaye nag nit kuñ diisool ku ne dañu laa wóolu ba tax ñuy diisoog yow kon war ngaa fexe ba wax la nga xam dama dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu wax fitna dina xew joo xam ne day ka toog moo ca gën ka taxaw a gën kay dox a gën ka war te lu bari daal di am kàddu yi yëkkati ko ci biir loolu
wax nañu ni Ammar ibn Yasir dégg na kuy ŋàññi soxna Aïcha li muy ñàkk ànd ak moom nga xam ne ngi ànd ak Sidna Ali teewul dañu ko noppil giñ naa ci yàlla ne soxna si yonente bi ci adduna ak ci àllaxira waaye nag yàlla leen ko nattoo xam ba xam da ngeen koy topp da ngeen di topp soxna si am yonente bi ngeen di topp lii ab nattu képp waaye bu ci waxati lu ëpp de Ammar ibn Yasir moo awal si sa waajur wax nañu ne ginnaaw bi nag la Aliyun yabal al Ashtar mu folli Abu Musa al Ashari yi ca Kufa génnee ko pale ba nit ñi dooga nangoo wuy si ñi doon woote wax nañu ni juróom-ñeenti junni nit jóg nañ ànd ak Hasan am ñu ni sax fukki junni ak ñaar mat nañ ko daal di fekk ci Seydina Aliyun mu wax ak ñoom ci mbir mi bokk na ci lam leen wax ni leen duma bàyyi mukk dara loo xam ne ak defar nga ca te du def naa ko te du moom a gënal la nga xam ne ak yàq ci nekk insha allahu taala kon ñu taxaw foofu ba beneen ak jàmm ñu wéyal qissa bi ba xam fan la sayyiduna Aliyun di mujj ak waa Basra ak lan mooy mujj xew digganteem ak soxna Aïcha radiyallahu anha